asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokk ñi seetaan ci seen Afia TV ñoo ngi fii ci Touba Ngabou ci Daarul Alimul Xabiir daara ji nga xamante ni Sëriñ Modou Lo Ngabou ibnu Sëriñ Dame Lo ibnu Cheikh Ibrahima Lo moo ko taxawal ci Touba Ngabou. jërëjëf Sëriñ Guèye Minanul Baaqil Xadiim kon dañuy jox Sëriñ Abdul Qadir Lo mu ubbee alxuraan yaay tàmbali liggéey bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. jërëjëf Cheikh Abdoul Qadir Lo ci ay alxuraan yooyu nga jàng yu tedd yooyu yàlla na ko yàlla ful ay yiw ca saro ko ci bépp julli bi ak Seexul Xadiim kon dañuy daal di jox sëriñ Bara Si bi mu daal di nuyoo ñu daal di tàmbali liggéey bi bismillah sëriñ Bara. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen waa rajo bi di leen siyaara bu baax a baax. li fi ñu ubbee rek mooy lan mooy programme daara ji nan la tëddee programme daara ji. waa daara ji moom programme bi ni mu tëddee maanaam tey jii bu ñu xëyee dañ dugg 9h bu ñu duggee 9h daanaka 1h la ñuy wàcc bu 1h bu ñu wàccee dallu 2h 3h daanaka moom la ñuy duggaat bu 3h bu ñu duggaatee ñoo ngi wàcc parce que 6h nangam yooyu daal ay 6h la ñuy wàcc léegi ginnaaw bu ñu wàccee ba noppi ñoo ngi duggaat ginnaaw timis bu ñu duggee timis ba noppi maanaam géeye la ñuy wàcc léegi bu ñu jàngee ba géeye bu ñu wàccee noonu xale yi dem tëri. am na ci ñoo xam ne dañu nekk ci biir daara ji di sikkar di jàng xasida ak yooyu waaw. loolu rek mooy programme jàng wala fajar gi ci la bokk fajar gi. waaw fajar gi maanaam dama ko fàtte woon fajar gi moom ñoo ngi yeewu 4h00 di jàngale ba mu leer ni ay boori 6h yooyu ñu wàcc bu ñu wàccee gone yi dallu bu 9h ñu duggaat voilà. macha allah loolu de am na solo loolu macha allah ndax daara ji am na ñu fi mokkal Alxuraan. waaw daara ji moom am na ñoo xamante ne bii jot nañ fee mokkalee. waaw ndaxte daara ji maanaam bëri na am na ñoo xam ne daal jot nañ fee mokkalee ndax daara ji bi ñu ko sañceeg léegi yaakaar naa jamonoy koor gi lañ wax ne moom lañ ko sañc waaw kon am na ñaar ñoo xamante ne bii moom jot nañ fee mokkalee ñeneen ñi nag jàng nañ ba wàcc bay toppaat nii waaw. macha allah loolu muy jàng moo xam jàng bu wér la muy programme boo xam ne programme solo ndax juróom-ñaari weer ñu am ñaari xale yu mokkal ak ñenn ñi wàcc xam nga loolu programme bu am solo la kon fii léegi ñaata yi ñooy beq fii nii. waaw fi mu toll nii moom am na ci ñaar ñoo xamante ne bii ñoo ngi beqi waaw ba ñoo ngi beqi daal ñaari nit waaw. kon ñaar yi ñoo fi beqagum. waaw ñoo beqagum waaw macha allah ginnaaw loolu tamit maanaam wàllum éducation beeg ak maanaam yar bi. ak tamit dund sëñ bi. ci xasida yeeg yu mel noonu. waaw gone yi moom macha allah daara ji moom wax dëgg yàlla boo dikkee yow gisal nga sa bopp xale yi moom gisal nga leen daanaka col gu yiw rek la ñuy sol waaw parce que ay yére tubaab nii sax sëñ bi da ko fiy tere daanaka col gu yiw la ñuy sol bu ko defee seen yar bi it maanaam ñoo ngi ciy dox gu dégg bëccëg di fexe nuñ yaroo waaw bu ko defee sëñ bii nga gis nii muy sëñ Modou mii moom wax dëgg yàlla gone yi nii nga leen di gisee niñ bëree nii yaakaar naa toll nañ ci 200 donga ak 25 ci liñ mujjoon a xayma waaye diggante bi am na lu fi yokkaat waaye bëriwut waaye liñ mujjoon a xayma moom 200 donga la woon ak 25 waaye mboolem 20 donga ak téeméeri donga yooyu 200 donga yooyu ak 25 yooyu ma la wax amul kenn koo xamante ne sa way jur moom nga ciy fay amul tayit mooy dundal xale yi
mooy dundal xale yi dund gi war ci ñoom moo leen koy def daanaka yëre yi ñuy solit yëpp moom moo koy xotti moom daal jàmbaar lool. macha allah laaj bi nga bëggoon laaj sax fan nga tontu ko muy xale yi seen dund ak wàllum fay gi yëpp moom moo ko féetewoo te lim ci julu mooy liggéey Sëñ Tuubaa kon nekk na lu am solo waaye xasida yi. waaw moom xasida yi macha allah wax dëgg yàlla am lim def ci xasida yi man de wax dëgg yàlla am gisaguma ko ndaxte xasida yi moom jàmbaar la ci lool ba day yëkkati ay millions di ko def ngir xasida yi ndax boo duggee fii nii da nga fi fekk benn bibliothèque boo xamante ne yaakaar naa lim ci def moo ëpp na million nga dem daara jëlee benn bibliothèque boo xam ne lam fa def yaakaar naa moom it ëpp na million te loolu lépp xasida yi moo tax waaw te it wax dëgg yàlla am boo duggee ci bibliothèque bu la nekk daara ji daanaka bibliothèque bi wër na saal bi waaye xasida yi dañoo fees dell ci biir moom wax dëgg yàlla moo ngi liggéey ci xasida yi waaye li ñuy lii rek mooy di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi wax dëgg yàlla moo ngi liggéeyal sëriñ bi de ci dëkk bi bu baax moo ngi koy liggéeyal bu baax a baax wax dëgg yàlla te ñun ñi nga gis ni ñuy jàngalekat yi maanaam li ma la wax ne la gone yi fayuñ moom mooy dundal gone yi maanaam di leen xottil di leen jëndal téere yi war ci ñoom ba noppi ñun jàngalekat yi dañoo jël ji ñu fay ci xaalisu boppam. ndax gone dañ jàng xasida waaw gone yi moom dañuy jàng xasida bu baax a baax ndaxte daara ji moom maanaam mën nañ ne daaray alxuraan la ak xasida gone yi moom xasida moom jàmbaar lañ ci lool waaw ba fi mu toll nii daanaka nii may waxee ak yow gone gi rek bëri na xasida yoo xamante ne mokkal na ko. bii ñu bëgg a jox mu jàngal ñu xasida moom xaafisu Qur'aan la mokkal na alxuraan macha allah yal na ko yàlla sàmm waaw. kon bisimilah mosal nañu ci xasida إن النعد لا إله كل من عبده يبدي خالق زمن إن مناد الله فاق كل من عبده يبدي خالق زمن على الولد سبأه من أبداه رحمة كل من ما داه فجوز أبي الكلام بيدات أفعل مجاهدة لون خدات رسول الذي أبني أهل فلان يزال والماء ما فلان فرقة المختار ليس القديم والنور صادق ليس ينسلم أحبا إله تعالى إله إنما منون الذي تعالى ذي المصباح وجر خدمة سباح بزالة لو وداين فن ذي المصباح وجرت ما قد أزباح جملة ما لم يلدي فصابت هدم ربي بالنبي بنادر الذي يتوجه وذات الخلل ملكني الملك نعم الملك مخجل من قد منه وسلكه نبع بخدمتي إلهي المعين بقدر ذاتي ويوبي والعين إن امتداح المنتقى لي ذلبا خيرا كثيرا مددافا سلبا ذكرنا عن لئيذ سرمدا وليس ينونا ولا خاك مدى سقى على الزيتان كون المنتقى سيده وهو إلهي متخان يدعو لدار الخلاص أبيد بي والمدلاس أتواف بين ذيل ولداء تواف من لما يدل لسان ألمه بين العميم والدنيع ألم باقي لا يزال بسليم نباه قبل لدوان الله خطا ولا إله إلا الله إلى سواه معدل لي يدبون وذاقون إلى سوانا ربهم لخيرنا الندانات والعزدات وتتواجه لخير مفسدات رد مكائد النداء إلى النداء باق ينتقم من على جلال ربي تعالى قتلا إلى سوانا دللا فنادلا يخي خلامي الندى والثواب باق كمان النداء والأواب مع الذي له البلايا وزمن
ci xasida gu am solo googu nga xam ne inam na abdullahi faaxa kullu man kenn suñ tuwa wax dëgg yàlla lii moom moo lay war a firnde ne maanaam daara ji moom maanaam sëriñ bi daal mënuñ koo fay waaw ndaxte moom moo bindoo nii moom sëñ Modou wax dëgg yàlla ku ko xam ni mu fonkee xasida yi ak li ko xasida yi jaral moo tax gone gu fi génne moom wax dëgg yàlla nii rek nga mën a mel. léegi ndax ni programme yi jàngale amee ci daara ji maanaam alxuraan ji ni mu amee programme noonu la xasida yi amee programme wala loolu. waaw jàngale moom ni mu amee programme xasida yi xaw nañoo wuuteeg moom daal waaw waaye teewul nag dañuy jàng xasida bu baax a baax waaye nekkul loo xamante ne daal dañ ko programmé waaw. macha allah ndax gone dana yalwaani. gone yi moom li ma la wax rek sëñ bi moo leen di dundal kenn amul kenn koo xamante ne yaa ngi génn di yalwaani déedéet amu ci de te néewaa na daara yoo xamante ne nag da nga fa dem maanaam sëñ bi di leen dundal ma noppi tourné waat di leen xottil téere yi war ci moom ñu koy jënd daara yu bëree bëri boo demee da ngay fekk ñuy yalwaani. loolu mooy ak doylu rek alqanaatu ndax am na ab kuréel ci daara ji waaw kuréel yi moom yaakaar naa bëri nañ fi yaakaar naa ñaari kuréelam fi bu ma jumul xuma ñett waaw ñoo ngi ci biir daara ji. macha allah ndax maanaam ban jafe-jafe ngeen am yéen ban jafe-jafe loo xam ne daal dañuy que lii jafe-jafe daara ji la. waaw daara ji moom wax dëgg yàlla ni ma la ko waxee gone yi de amuñ fi benn jafe-jafe ndaxte wax dëgg yàlla li war ci ñoom yëpp sëriñ bi moo ngi koy def. bu fekkee wàllam dund gi ni ma la ko waxee dañuy dund ba dañuy suul këll waaw añ bi day doy reer bi day doy kon nag jàpp naa ne daara ji moom gisuma fi jafe-jafe daal waaw ndax gone yi fi mu doon yi boo leen gisee nii day mel ni sax daara ji moo leen dàqal seen kër baay boo leen gisee nii day mel ni daara ji moo leen dàqal seen kër baay wax dëgg yàlla amuñ fi benn jafe-jafe ndaxte sëñ bi damay seetlu fekkee naa yoo xamante ni dañ fiy andi gone bu dikkee danaan la man maay sa way jur ci daara ji maay sa bàyyi di fi sa yaay lépp loo xamante ne bii naqari na la ñëwal ci man ba gone yi sax daanaka wax dëgg yàlla mel na ni sëñ bi daal mooy way juru ñëpp amuñ fi benn jafe-jafe daal. macha allah loolu day dem ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci ni mu daan yare ay dongaam kon moom dafa mel ne la Serigne Saliou doon def moom la ñëw bëgg koo dekkil ndax daara ji ban riwaay la ñuy jàng wars wala xafsu wala qaalu. waaw maanaam daara ji moom ñoo ngi jàngale riwaayatul wars moom la ñuy jàngale waaw. waaw warsu moom la Sëriñ Tuubaa digle woon wax ne moom la daan jàng warsu ma ngi jël ci imaamu Naafi kon mu nekk loo xam ne lu am solo la ndax daara ji am na jàngalkatu xam-xam. waaw daara ji moom maanaam bu njëkk sëriñ bi moo daan jugal boppam di jàngaleel boppam xam-xam waaye xam naa ne jamono jii may waxee ak yow jotam mayeetu ko muy toog ci daara ji di jàngale waaye teewut ba tey nag maanaam njàngale mi moom génnewu ci loxoom teewut it ni ma la ko waxee rek ñun ñi nga xamante ni ñun la jël ñuy jàngale kat alxuraan yi bëri nañ te ñëpp moo leen di fay kii nga gis nii ñu koy wax sëñ Moustapha Touré moom yaakaar naa bërki démb la fi ñëw maanaam ci weer wi la war a tàmbali moom moo jël di jàngal ñi nga xamante ni bii ñoo ngi jàngale ci biir ñi war a jàng xam-xam moom moo leen di jàngal moom la sëñ bi jël waaw muy jàngale ci biir. jërëjëf xam naa danañ koo jox bala ñoo jeexal incha allah ndax dañuy tajwid dañuy jàng ahkaami tajwid yi ba pare di ko tatbiq ndax loolu am na ci daara ji wala am muy maanaam pratique mooy ndax jàng ahkaami tajwid yi ak di ko jàng di ko kii. waaw maam njàngale moom wax dëgg yàlla am yaakaar naa bëriwu fi ahkaamu tajwid bëriwu fi waaw daanaka boo xoolee mel na ni ñaar ñi ñoo ko jàng tarak ki sëñ bi lañ muy Baye Saliou Lo mi ak Serigne Djil Lo xam naa ñoom ñoo ko jot a jàng waaw waaye ñun ñu ci des moom njàngam warsu lañ ñu jàngalee waaw daanaka ahkaamu tajwid daal mën naa ne liiw ci daara ji loolu. macha allah ci kàddu yi am solo yooyu yi nga xam ne tontu nga ko ci laaj yi ñu laaj kon di ñaan sëñ Modou Lo rek suñu boobu yàgg fi lool téwér ba ak Seexul Xadiim comme naa dañuy jox Oustaz Serigne Moussa Touré jox ko mu nuyoo incha allah taala bisimilah sëñ Moussa. auzu billahi samiil aliim min ibliis ash-shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallam ala rasuli rabbil aalamiin Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaan wa tamkiin noo ngi seeru baax a baax
mbokki jullit yi nga xam ñoo fi teew di siyaare mbokki alquran yëpp di siyaare gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñëw di wisit barab bi ak di xool barab bi ñaan sunu borom yokk seen liggéey ci darajaay alquranul karim kon noo ngi gàttal kàddu gi ci foofu rek. buñ bëggoon a xam sëñ Moussa Touré fan la jànge alquran ndax xam nga ne loolu da ci am solo waaw koy jërëjëf ñu ngi jégalu baax ci kàddu gi Moustapha Touré mu ngi jànge alquran Kaolack ci daara Serigne Modou Darame foofu la jàngee li tàmbale ci basin miim di continuer ba liñ naan mokkal alquran ci sunu waxin foofu lañ ko defee ci Kaolack wuute nga xam ne ni léegi-léegi gis koo xam ne day tàmbale ci daara bi mokkalee ci daara bi waaye wax dëgg yàlla foofu lañ tàmbalee basin fa lañ mokkalee alquran ci niñ mën a waxee. tàmbale xam-xam bi yooyu tàmbale. ba tey tamit foofu tamit amul benn jafe-jafe ndax xam-xam moom ñu ngi ko tàmbalee fii ci Touba ci daara Serigne Mouhamadou Lamine Cissé moom sëñ Saliou foofee lañ tàmbalee al Akhdari yi tàmbalee ci téere suñ Touba yi Tasawudu Siqaar al Jawharu Nafis di ko continuer ba téere suñ Touba yi jeex ñu dugg ci xeetu fànn yi ak adawaat yi li tàmbalee ci luxa ci ki Ibnu Durayd ad-Daaliya al-Jad mooy maxtaaru adab bi ba ni ñu yegg ci sonra a jaahiliya maqaama kun na dem noonu bu fekkee ci fànnu fiq noonu fekkee ci usul yi noonu. yow de fi nga jógee moom ku fa jógee war nga xam dara moom hal fahimta al-lughata al-arabiyya. naam fahimna fi al-lugha al-arabiyya qalilan ma sha Allah wa ala kulli haal naqtasir bi talqiisi la bi talqiisi insha Allah ما تريد في أي فن نتحدث يمكن أن نتحدث إن شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله كل فنون ما شاء الله am na solo lool ci dul xool rek léegi nag yow sa programme xam-xam noo ko bëgg a tëralee maanaam tey donga bi ci yan programme nga koy jàngal daal. waaw xam-xam moomu pour jàngale ko faw nga am pédagogie ak méthode. maanaam xale boo ko jàngal bu fekkee bëgg nga mu am xam-xam bul topp bànneexu bakkanam ci jamono bi nga koy dalal bul jékki-jékki rek dalal ko yu yomb mooy lu mel ni fiq faratay njàpp yooyu loolu sax ci li ñu tàmbalee mais nag da nga koy jaxaseeg beneen matière bu jafe mooy lu mel ni naxu bu ko defee nag buy luxu bi bu fiq bi du dox luxu bi kii di ñëwaale naxu bi di ñëwaale bu yàlla dogalee xel mi neex moom xale boobu naxu bi dëgër day dem ba moom muy mujj jàngal boppam sax far bu ko defee yow mi ko jàngal da ngay mujj dem ba da ngay noppalu. mën nga koy jox darsu balay darsu bi noppi sax moom mu xam darsu bi xam maanaam bi te du ci sonn loolu moom bokk na ci li nga xam ne nii bis bu ma amoon ay gune yu may jàngal tamit noonu laa leen jàngalee waaye xam naa pédagogie nag ci ngay doxee rek ba loolu mën a am ndax xam-xam dafa nekk loo xam ne li lu jafe-jafe la am na ñoo xam ne dañuy spécialisé ci fiq rek mais duñ dégg naxu waaye loolu tamit daa am lu koy waral rek. waaw waaye matière yu dëgër yi ngay tàmmal xale bi lu mel ne daal yi li muy dëgër lu muy métti fi mu doon bu ko xale bi tàmmee rek téere yi ngay dégg ñoon dafa jafe rek maam ñàkk tàmmu la mais boo tàmmee ab matière tàmm ko miin ko da ngay dem ba da nga koy yeb da nga ciy géeju boo ko defee ab xale boo koy jàngal faw da nga koy ñamal xeetu matière yooyu waaye bul topp fiq bi rek ndax fiq bi dafa yomb te fiq mën nga koo jàng ëllëg nga fàtte ko ëllëg nga dem ba raw ci matière yi ba mën koo liire sa bopp loolu moom macha allah. macha allah li nga wax xam naa ci dara doole yi moom sëñ bi moom xam naa ne moom gars yu bëri xam nañ ko moom téere bu jafe la boo xam ne ni moom boo ko jekkoo jagg xam-xam waaw moom. bi ñu jàng gars yi noonu daal di daaj yaram. moom kay waxuma daaj yaram waaye moom waaw macha allah ci kàddu yi am solo yooyu ndax fi ne nii nit ki am na nu muy jàng xam-xam bala moo àgg risaala dana fekk mu géeju ci naaw géeju ci loxa ba day mën a yër sara bi ak ay lu mel ne sara sala xel yu ma noonu comme nan ko xam naa buñ ci ñëwee day xaw a yaatu day jël temps bi yow ban niveau nga am ci xam-xam ban fan fu noonu daal boo nga xam ne moom nga gën a géeju ci xam-xam. waaw loolu mën na ñàkk maam bépp borom xam-xam boo gis mën na am xam-xam dajale fànn yëpp mais du mën a ñàkk mu am fànn boo xam ne dana koy yëpp goo xam ne nii àdduna bi ñëpp koy xamee waaye wax dëgg yàlla moom ñun bi ñu jàng moom lu mel ni naxu ak luxa ak siira waaye yii moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla daal waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci ñetti matières yi naxu sax man ci taalif nii ñun ajuróomi laa taalif woyoon naa ko ñaari yoon bii moo ñetteelu yoon hamsiya saraxa naa ko
saran bu yàgg xam naa nag man moom damay taxawal rek waaye du ñàkk amaana yooyu dañ dem ba jëmi jamono mu génn incha allah ci kàttanu yàlla. macha allah yow moom xam naa ne yàlla na yàlla fa cat rek donc moom yi mokkal moom xam naa bu di ngeen préparé moom te ngeen wàcc incha allah kon dañuy jox sëñ. jërëjëf Cheikh Mbacke diine Cheikh Ba diine kàddu yi am na solo lool ak mboolem sëriñ daara yi ñu fekk fii ci jotaay bi ak dongo yëpp ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ni nii rek mooy doxalinu daara ji mooy jàng alquran ak di ko jàngale ak tarbiye leen def ci ñoom xam-xamu diine def ci ñoom xam-xamu sëriñ bi def ñoom tamit ngir ñu mën a mokkal xasida kon yéen ñi seetaan seen Afia TV ñi ngeen gisee ban deletaan ba léegi daara ji noonu rek lay doxee nga xam sëriñ bi jubluwaayam mooy def na magi sëriñ daan doxalee noonu mooy samp ay daara ci barab yi fasanti ko warlu seenu dund warlu seenu wér ak seenu koddaay def ci ñoom li gën fuuf te loolu mooy alquraanu karim kon daal di wax ni damay ñaan sëriñ bi yàgg ci loolu te wér seen jubluwaayam jublutu lu may liggéeyal borom Tuubaa rek ndax daara yi bii moo doonagun benn waaye sëriñ bi fas yéene taxawal juróom fukki daara ak juróom benn te benn rek la taxawagul te dara taxu mu taxaw ko lu may liggéeyal sëriñ Tuubaa ci alquran ak xasida ak yar ndaw ji te lii rek mooy liggéeyu sëriñ Tuubaa lii rek moo taxoon sëriñ bi sos yoonu murit kon daal suñu xol sedd na bu baax di ñaanal sëriñ mu yàgg fi te wér di ñaanal sëriñ daara yi ak dong daara yi ak waajuru ndongo yi di ñaanal Cheikh Ba diine mi nga xamante ni ndeysaan lii lu taw feex la ak yëg-yëg la day waree ne rek li ñuy wax ci daara ji lu dëgg la day waree ne li ñuy wax ci daara ji lu wér la kon ñaan moom tamit mu yàgg fi te wér ba li mu bëgg a liggéey sëriñ bi mu amee ko ñu kawe njortam ki nekkoon ci kàddu gi mooy sëriñ Gueye mi nul baax Xadim ki nekkoon ci caméra bi mooy Aliou Samb ci seen Afia TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh